jamono ji ndaysan ñu ñuy suñu mbokk yi nga xamni rek ñoo nekk ci groupe bi ak ñi nga xamni rek ñoo nekk ci diaspora bi ak fi ci réew mi ñu ñuy wax ni rek vraiment bëgg nañ japp bu baax fi ci Senukom TV japp ci bu baax baax nee naa ku japp ci Senukom TV japp la ñu Serigne Assane donc ñuy wax rek ana na lañuy def ba jox suñu mbokk yi possibilité bo xamni won nañu mëna jappalé Senukom TV barakala sonay sax na gërëm leen ñom ba paré contentam ci seen cadre yoyu intervention yu am solo yi xam nga bu don ñun rek depuis 5 ans ou 6 ans ñoo ngi dox ni ngir jëm yalla parce que yaronte bala sallallahu alayhi wasallam waxna ko tay mo wax ni balixu anni wala bi aya kenn ku nekk ci en ci sama xet nama jëlal ci sama mission bi ben matière yobul mako ci ñi nga xamni comprendre guñ ko ñu jot ko jëfé ko buñ ko jëbé yalla yobul leen aljanna Senukom media nak di ci liggéey dopp juroom benn at batay aduna bi nopp duma wax 26000 30000 abonnés di ci dox kula ci wo ku nek daf lay wax ni la budu won yow ma dem sawara dem am na ko ma wax lool ga man mom ma sawara bu fa yobul nit mom ma aljana tam waye limu santri ci sen bi jange ko moko wagnii yow da ngay jot ay jigen yow ñuy joy ngir liñu santir ci sen bi Abdou Assis day jot ay jour ak jigen ñuy joy ngir liñu santir ci sen bi ñu dul jeex nak ku nek wax sant na yalla sant na la gis nga nit wala bëgg bëgg suñu borom da na feñ ci barap yalla feñal ci barke ba lu way di wut ci yalla dang koy jaar ci lool loy wax yalla dang ko koy wax te lu dul nupp yalla do ko nupp xam nga yalla rek moy fajj yalla rek moy fal yalla rek moy fulli yalla moy jéggel yalla moy def lu ko neex mais di nga dem ba tit ci sa bop dem ci nitu yalla ne ko nangam li ni wax mako def lan moy sama solution te yow xam nga yalla nga ko ma wax waye da ngay ragal yaakar yalla fi ni ki mo fi jare yalla bal na sen bi nak ñew ci peru sen kanam nek sen buy solliciter problème yi nit ki di dund ay souffrance hein ay stressam mu ñu fekk la ba sa biir nek fëgg la ba nga yew mu dindi sa stress dindi sa problème orienté la ci yoon wo xamne bo ci jaaré di nga ngeerumul yalla tay am ko ak ñom ñepp nak ñu yégué ko non yégg biñ ko yégg nak taxna amna ñenn ci ñom wala ñu bari sax nak ndax man yégg na ni kon amna yéene ñepp am yéene xagné jëk prononcer sa cadeau fi ne wala keneen dox ma top ci rek waye ku ne am nga pass passu lima jang ci ki na fop sama ñaq def ko ci outil bi muy liggéeyé pour mu dox Senukom TV légui dafa djégg ay frontières fep fo lal ci aduna bi rek Senukom TV amna ñuko fa nekkal diko sétan man mi buma duggé parce que ñun dañu am luñu tuddé bureau virtuel back office la dina xam ñaata nit ñomay sétan ci benn gox ci ban tranche d'âge lañu nek bu féké ay ndaw lañu ma entre 18 25 ans wala 30 ans wala de 30 à 100 ans environ damay xam ci ban tranche d'âge man fum né ni xamna ñi ñi sétan ay goor ci ep wala jigeen ci ep wala ay ndaw lañ wala ay mag ak ci yan gox ci aduna bi lañu nek donc bi yamo nga xamne tay visibilité internationale et mondialement reconnue le Serigne Assane Kane am ci aduna ci lu wer nak luma meuna jël tek ko ci table ñoñu ñepp nak diñu sétal di jokko ak ñun ni ñuy wo ñu leen di wuy wala ñuy wo saxna ay ñu leen di wuy ñom ñone sanji nga seen dund ñom ñone defal nga seen l'islam ñom ñone gindi nga leen c'est pas moi man waxuma lool donc lolou xam ngeen ni nak wax deug yalla chaîne bu liggéey lolou té chaîne bu ndaw la nak waye liggéeyam djéggina ay frontières kon yello nak vraiment nit ñi duggal ci sen loxo un temps soit peu manam lu mu néw néw xébuñu dara imposé wuñu ko yit mais c'est une vision buñu am parce que bu ngeen xolé paysage médiatique yi nek ci Sénégal muy télé yi fi nek yépp ak radio yi néw na lu ngeen di gis télé bo xamanteni exclusivité jangalé l'islam ak culture islamique fi Sénégal néw na ñun nak wax dëgg yalla ñu tambali ci depuis vraiment 7 ans ñu ci liggéey ba tollu fi dëgg suñu projet yëmu rek ci nekk ci YouTube yëmu rek ci nekk ci site internet yëmu rek ci nekk ci réseaux sociaux am nañu yéene dugg ci TNT am nañu yéene dugg ci Canal Horizon concurrencer les grandes télé imposer l'islam pour ñu réussir mission bobu yéene il faut ngeen xamné kenn ku nekk ci yeen dafa wara indi brigam ci mur bobu ñuy tabax mu wër aduna té bu nekk muru l'islam kon appel bobu lay lancer di len wax né bouton rejoindre objectif bi nekk ci ginaaw moy que
ngeen soutenir la chaîne pour mu am suffisamment de moyens pour mu mëna imposer wu ci paysage médiatique bi pour mëna imposer nit ñi l'islam lolu moy illa bi donc cliquez len ci bouton rejoindre di ngeen gis ay options yi nga xamantene mom lañ leen di proposer émission bi Serigne Hassan Kandi def vie et avis le tuddu soutenir len vie et avis bu ngeen ci cliquez di ngeen gis proposition yi dougal len sen information carte bancaire dougal len sen date de validité carte dougal len sen carte CVC yi ngeen confirmer def sen tour ak sen localité dañu jot information ci sasi comme quoi que une telle personne mu ngi nek ci telle localité contribuer koku nak dina am ay privilège privilège mi am yalla xam na ni sax yag nañ ko def seigne bangi ni diñu def bis bu neñu bolé ko nit bis bu neñu tarsu ñoto indéfinite sax lay ci mi di jot ci lool privilège yeb dañ ko lan def ci gratuité té pourtant temps bi ça coûte moyen ça coûte téléphone bi ñu jël dina wuy sax ça coûte genn ñi nek bitum rew yeen ñu gëna xam lool le temps c'est de l'or yag nañ ko def duñ ci jog mais dañ leen di lancer appel ngeen xamné talal na leen loxo bu baax sen téléphone té bëgg nañu wallahi dépasser fi ba wër aduna kon do lolu moy message bi nga xamantene mo la tay ko xamné mi ngi craindre ci cartam né du ko dugal parce que est-ce que c'est sûr très bien il faut ngeen xamné ñun plateforme bi ñu nek du n'importe quelle plateforme du plateforme yobalema Serigne Kom TV tay plateforme la bo xamantene YouTube la ñun chaîne bi ñu yor ci YouTube bokul ak yenen chaîne yi ngeen di gis ni mom lay tuddé chaîne yobalema ñun chaîne partenaire lañ YouTube daf ñoo def partenaire officiel ñu xam ñu xamé ñu ragné ñu ñuy contrôler lepp lu nekk ci suñu plateforme képp ko am touti xam xam ci technologie boy dugg ci suñu chaîne di nga gis dafa am modérateur du n'importe quel commentaire moy jall commentaire bo bind dina jall fi mu wara jaar ñu saytu ko bu waré jall mu jall képp koy dugg ci chaîne bi di nga gis né dañuy respecter conformément li yon wax ci charte respecter droit d'auteur ci anam yépp duñu def violation du droit d'auteur duñu def violation de la vie privée de la personne lepp luñu def rek moy jangale l'islam té ko ci yoon ak ci ay charte kon wax deug yalla il faut ngeen xamné côté bobu bu ngeen teuddé nelaw len plateforme bu sûr la plateforme bu légal la plateforme bu certaine la lenam ben jakkar piratage ngeen ko am ci suñu site donc piratage du ngeen ko mësa am ci suñu site et ku xam YouTube xamné vraiment c'est les américains donc tiaxan amu ci donc le site yo xamantene ay tiers personnes ñokoy gérer manipulation bu la neex ñom ñokoy def lolu manipulation informatique la sur YouTube tay ku nek xamna ni plateforme breveté li ci aduna bi pour nga am un brevet il faut vraiment nga am foy jaar ci aduna bi pour ñu nangul la bob brevet donc lolu bu yamo ngeen xam ko et plateforme bu am sécurité parce que liaison sécurisée lay connecté wo donc lolu lay dalalé sen xel bu ngeen teuddé bu yamo ngeen nelaw té ngeen xamné lepp ligéy l'islam la ñun wax té yalla doré wuñu c'est pas pour rien que ma accepté di fën ci caméra yi bu ngeen xolé suñu profil yi WhatsApp yi dañuy dévoiler suñu bop suñu jëm ñoy fay amna site yu bari yo xamanteni ki ngay waxal mëno ko xam Aziz mu ngi ni man la Serigne Hassan mu ngi ni Soxna Aïcha mu ngi ni donc personne physique yi ngeen di gis bu ngeen mu wowe damay présenter wu Aziz la bari na lu may wax nit man may Abdou Aziz mu reba dañu ci suuf xana Serigne Hassan sa nijaay la kon suñu identité ñun physique jox nañ leen kon de grâce fek ci leen inshallah ci mission bi ñu matalé ko ci cheikh serigne hassan dolli liñ daan def ci aduna machallah donc liguel sayyidna mohammed ci mission bobu di yaatal l'islam vraiment donc jërëjëf encore une fois serigne hassan ñu ngi lay sant bu baax di la gërëm parce que tay budul won opportunité bu ñu am and ak yow ci mission bi amana donc suñu dundu dina am lu ci soxé waye tay grâce à yalla boole bu mu ñu boole mën na né suñu dundu doyedu parce que wallahi lazim man xamna ko soxna ay xamna ko inutile luñu ci aduna chaque jour ma wax ko fenen fu may dem ci aduna damay envoyer sama reporter ñu dem defiko pourquoi vie à vie may bëgg di ñëw parce que dama bëgg toyal mayo bi ci terrain bi non la koy tuddi sama bëgg tak rep ci liggéey donc duma ko confier doomu adam parce que def nako à chaque fois ma tok fi di suivre Serigne Hassan ci biir émission yi mangi jang mangi nafar mangi yok sama xam xam ci l'islam kon sante bu baax Serigne Hassan ñu lay ziar té wax deug yalla na la wax né tu es une fierté non la ko tubab bi waxe fierté nga honneur nga succès nga alhamdullilah rabbil alamin ñu leen di jaajeufal di leen jox antenne bi machallah machallah d'aziz amna salam leral bi ni def ci baax bu baaxa baax nit ñi comprendre parce que parfois sax nit woté daane da ngeen di door marko parce qu'on comprend pas parfois da ngay dajé ni mais on comprend pas donc li machallah aziz ina ci leral bu baakha baax sañu donc ñu ci def appel bu baakha baax ci nit ñi nga xamne rek ñoo ñuy suivre waaw dama waxon nañ ko ci bi passé rek xam nga nit buy dox 7 ans té wowu la ci limu ne nga diko lijeenti yow ba fekk ko fimu ne
di jël limuy joxe diko jarino bu lekene waxul tax ya wara xam ni limay jarino man na ci def ni pour gën ci am lima bëgg sen bi da fay bo xam ni lo ci def mu jox lu ko toujours da fay am kuy woté ni soxna ci lim lay laaj toujours ñaare bokoy tondu da ngay tontuwale ko xamni lajul te bëggona laaj toujours ñaare bo gisé ñuy def détail ci benn question ñun dañuy regrouper lo xamni bu noppé système bi jamono yu dund nang ko ci jël lo xamni da nga waron dag sa tas dem di jëriko wala nga tok ay at doko xam di dund ci ni lu wanala mu ñu leno bu tek sa tank fi tekkal fi mu gaaw koku nak te sa bir nak lay fek bu la neex sa tebe salal ta sa tablette banelu fek la fa nga nelaw mom mo lay wax bo xey defal ni o jarna lu ne jarna lu ne parce que yent wax ni jang xam xam jarna déplacer wu ba sin it lebul hilm walaw bi sin da nga sé digënta mak ak sin ni soré mais pour joxe explication bu leer mu ni xam xam jarna sol dal di raw ba sin kon na bo mané tok sa neeg mu fek la war na la jaral touti financement pour nga am ko wa ñu ngi yow ci wo ñep dal Allah.